Salam alaikum, Yeni Safodi Setan, SM5 TV, votre émission préférée est de retour. Le week-end de l'actualité, fi sur le plateau spécial, Tay, nous dalal ben Ndanan Bohami, il n'est plus à présenter dans le monde politique sénégalais, il n'est plus à présenter donc dans la localité de Djolof. Il s'agit de Moucheikh Amath Ndiaye, di Ndiaye di sëtu ci Bourba Djolof, ndax ku wax Bourba Djolof rek wax Albouri Ndiaye moo tax tey ñu dalal fii ki nga xam ni il a fait ses preuves dans le monde politique. Il a fait ses preuves dans la politique sénégalaise. Ki nga xam ni mooy Moucheikh Amath Ndiaye mu nekk fale ci Jolof mu représenté fa Pastef dafa liggéey boo xam ni liggéey bu yaatu la ñëpp xàmmee ko ñëpp ràññee ko moo tax balaa ñu ci sori dañ koy bàyyi mu présenté wu mbokku téléspectateurs yi yéen ñi safoo di ñu seetaan monsieur Amath Ndiaye bismillah ci plateau bi ñu bàyyi la nga nuyu mbokk sénégalais yi. salaamaaleykum wa rahmatullah Ibrahima maa ngi lay nuyu di nuyu téléspectateurs yu SM5 TV di leen ziar di leen jégalu ci weeru koor bi di ñaan yàlla defal ñu jàmm ñu war ko ci jàmm yàlla defal ñu sutura ak mucc ci barke yonent bi. macha allah monsieur Amath Ndiaye nuyoo yi jéggi na dayoo ñoo ngi lay delloo tamit di la dalal encore une fois foofu la ñuy jaar nuyu ñëpp ñuy safoo di ñu seetaan foofu munti nekk ñoo ngi lay naan bismillah ci émission bi comme ni ngeen ko tàmmee ak ni ngeen ko xamee lépp fii lay xewee ci SM5 TV. de ce fait monsieur Amath Ndiaye nga ñëw tey ci suñu émission week-end de l'actualité kon nga war a xam ne actualité la ñuy waxtaanee lu jëm ci wàllum politique mais monsieur Amath Ndiaye lan moo la dugal ci politique. macha allah Ibrahim man li ma dugal ci politique dama dëkk ci benn commune bu néew doole muy commune de Dodji nekk ci département de Linguère ñi xaw a bëri ay manquants yu bëri ay problème mu ndox. problème mu courant case de santé dama gis que ne sama doole permettre ma mën leen jàppale ci yenn yi loolu mooy li nga xam ne moo ma dugal ci politique mais bi ma bëggee dugg ci politique yi liir naa parti yi nga xam ne ñoo fi nekk mais ci jamono boobu vers 2018 président Ousmane Sonko laa doon topp di déglu di dem ci ay conférence de presse am ci manifestation yi tout ça ba yàlla dogal ma gis ci moom loo xam ne gisuma ko ci benn leader politique gis ci parti bi it loo xam ne gisuma ko ci benn parti donc nag ci laa retourné dem Jolof waxtaan ak samay mbokk xamal leen ne leen dama bëgg def politique mais dama bëgg ñëw ci sama base bi nga xam ne mooy commune de Dodji ci village Xol-Xol Mérina bi nga xam ne fa laa juddoo lan moo ko waral bëgg leen jàppale bëgg yóbbu Jolof wala bëgg yóbbu commune de Dodji fu mu yëgul woon ba ñëpp xam ko ñëpp xam yan jafe-jafe lay dund pour ñu mën a régler situation yi loolu mooy li nga xam ne moo ma dugal ci politique. macha allah kon gis nañ que ni wala mën nañu wax que ni donc lu la dugal ci politique mooy suqali sa gox suqali problème yoo xam ne ñoo ngi woon ci sa gox commune dans la commune de Dodji comme ni nga ko waxee fële ca Linguère donc dëkk boo xam ni ay kàngamu politique ñoo fa nekkoon ndax ku wax Linguère wax Aly Ngouille Ndiaye ku wax Linguère wax ki nga xam ne mooy Samba Ndiobène Ka ñoo xam ni doon dañoo def seen preuve ci politique ndax bi nga ñëwee ñooñu noonu créé wuñ la benn barrage boo xam ne wala maanaam taxuñu sa visibilité ci politique xaw a tëncu ba nit ñi mënuñ laa xam ni ñu la waroon a xamee ci politique ndax ñi ngi fa fekk. ñàkk ci politique parce que man bi ma ñëwee ma fekk fa benn coordinateur Pastef Dodji mu nekkoon Seyni Ndaw bi ma ñëwee sama coordinateur ci boppam sax moo njëkk di ma xeex mais dafa am lu ma gëmoon dama gëm que ne àdduna da ngay liggéey pour nga mën a jëriñu bi ma ñëwee dama dugg ci commune bi avant élection locale war naa commune bi 6 fois xam naa mooy jafe-jafe commune bi dëkk bu nekk su ma demee ma waxtaan ak askan bi pour ñu wax ma ñoom lan mooy seen jafe-jafe man noté ko teg yàlla def élection locale bi mu ñëwee ma def le tour pour participer lan moo tax ma bëgg participer dama gisoon que ne sama parti amul kenn koo xam ne kii déposé na pour nekk candidat te bëgguma woon parti bi bañ a am candidat ci commune de Dodji donc comme ñi nga wax ñoom Ali président Aly Ngouille Ndiaye Samba Ndiobène ñun ñëpp on est des frères ñoo bokk dëkk Jolof mais xam nga politique Sénégal su nekkee bokk leen ay parti la kulli ànd day am ay xeex ak yooyu noonu ñun bi ñu ñëwee dañu jàppe woon comme ay xale yuy fo dañu war a ay xale lañu dañu sopp li ñuy def mënuñu ko mais ñu gëm suñu bopp chaque 2 semaines damay ànd ak samay nit jël sama oto dem commune de Dodji def sama tournée mais pour l'instant yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ne xale yi foofu ñu woon après élection locale après législative ñëpp xam nañ ne foofu ñu woon
ndax li ñu amoon élection locale yaakaar naa bëriwul c'était ay 300 et quelques voix législative dañu am plus de 1000 et quelques voix yaakaar naa élection présidentielle dañoo cartonné léegi nag ñëpp xam nañ ne ñun li ñu doon def réalité la. macha allah actuellement ci politique sa jaar-jaar ci politique faaw ñu xuus ci sa ba pare parce que bu ma déggee ñii di naan am na ñuy naan les patriotes ñoom bu ñu duggee ci politique maanaam seen intérêt bopp taxul ñuy jóg seen intérêt gox seulement tamit taxul ñuy jóg mais intérêt national c'est-à-dire intérêt réew mi moo leen tax a jóg mais yow ba nga la déggee ngay wax da nga ne lu la dugal ci politique mooy uniquement sukkali sa gox. loolu loo fa mën a leeral nit ñi mën a comprendre ñu lay déglu mën a ndax les valeurs de Pastef ñëpp xam nañ ko. loolu moom mën naa la ci wax lu bari dama koy natt ci sama bopp def naa ñetti élection première élection locale su ma jumul 25000 francs la ma parti jox te ñu ma ko jox ci féewu élection yi te teewul dama def campagne financé plus de 4 millions et quelques kon sama intérêt personnel tax moom jóg. élection législative 1 franc jox ñu ko te dama campagne ba campagne bi jeex def ci ay millions mais li ma intéressé woon mooy gagné. li ma intéressé woon mooy Sénégal soppeeku li ma intéressé woon mooy commune bi ma dëkk suqaliku ba ñëpp a gis ci seen bopp. élection présidentielle yi ñu génn bi élection yi desee 3 jours su ma juumee ci la ñu jox 200 et quelques millions 200 et quelques mille pour représentant bureau yi ak mandataires yooyu noonu seen ay transport yooyu noonu mais ci campagne bi ay millions la finance mais dama koy def pour sama dëkk dama koy def pour sama réew dama koy def pour sama njaboot dama koy def pour samay sët parce que. dañu nekk ci benn réew bu metti réew boo xam ne dund bi cher na comme ni ma la wax léegi am ay dëkk yoo xam ne amuñu ndox amuñu courant benn ci sama dëkk bi ma dëkk fi ñuy jëlee ndox benn dëkk la boo xam ne c'était 2 kilomètres fa ñu xatee woo indi ko suñu dëkk yaakaar naa lu mel noonu war na jeex ci Sénégal loolu moo tax tey patriote yëpp du taxaw xeex pour que Sénégal soppeeku pour que seen dëkk soppeeku seen commune yi soppeeku loolu mooy xeexu patriote mais xëyuñu pour suñu intérêt te ñu Sénégal yëpp xam nañu xëyuñu pour suñu intérêt. bëgg naa xam lu war a tax parti bi yéex la di la jox les moyens dafa fekk ni dañ laa reconnaître wul woon sa gox en tant que un politicien et leader de Pastef foofu noonu wala lan moo war a tax en général moyens yi yéex te gis nañu ñeneen ñi ñoo ngi jot les moyens qu'il faut. waaw côté boobu ci li ma ci mën a wax rek mooy comme li ma leader yi wax comme suñu coordonnateur départemental El Malick Ndiaye toujours ñoom li ñuy wax mooy que ne parti bi amul xaalis. peut-être ñun mën nañu ko gëm ndax dañuy cotiser chaque jour def ay levée de fonds élection locale 500000 francs la ñuy jox ci niveau du départemental ci 19 communes doo ci boole Linguère léegi kon da ngay dikk presque ku nekk 25000 loolu mënul campagne 25000 francs mënul campagne. élection législative 1 franc man joxuñu ma ko mais boobu nag man dama wax El Malick na ko leen rek laa soxla mooy photo li ci des sama liggéey man dama koy def. macha allah kon donc da nga bokk ci ñu gëm le don de soi pour la patrie. da nga joxe sa alal pour patrie bi da nga joxe sa alal pour parti bi. maanaam ñu génn loolu ñu dugg en 2019 ñu ñëw 2019 avec les élections présidentielles parti Pastef bañ a dem en coalition. ñii nee nañ bu demoon coalition depuis 2019 moom mooy jël réew mi parce que doole bu mu amoon muy jël troisième en tant que un parti unique ñii nee nañu déet même bu demoon en coalition du ko mën a jël avec les têtes ñu fa nekkoon ñoom Idi maanaam résultat boobu nag Pastef am en 2019 da ngeen koy regretter wala daa tax ngeen gën a nekkaat mbër pour présenter les élections. non amuñu dara luñ ciy regretter parce que 2019 dañu doon natt suñu bopp 2019 demuñu élection pour gagner mais dañu doon dem élection pour natt suñu doole xam fan lañ toll mais bi ñu jógee ci 2019 xam nañ ne Sénégal yi adhéré wu nañ ci suñu projet Sénégalais yi bëgg nañu projet bi bëgg nañu président Ousmane Sonko xam nañ ne incha allahu en 2024 suñu demee élection dañu koy gagné quel que soit nag ak candidat bu mën dem. macha allah kon bu ñu déggee loolu ñu gis que ni nit ñi ñoo ngi naan donc Pastef du parti am na ñu koy naan Pastef du parti Pastef c'est un projet. ñi neewoon nañ tamit de 2019 ba tey ñëpp jàpp que ni Ousmane Sonko il est le seul amul plan A plan B ba plan Z lu tax ñu ñëw ba 2024 gis un plan B te alors ñoom ci seen discours dañ doon wax y a pas de plan A plan B plan C. waaw loolu président Ousmane Sonko ci boppam wax na ci dégg nga ko ci benn vidéo nee na bi nga xamee ne Sénégal yëpp ñu ngi naan amuñu plan B amuñu plan A moom boobu. moom xam na ne loolu suñu ko defee mooy dañuy sacrifier si porta kii bi projet bi pour ñu mën a sacrifier projet bi à la kulli àll il fallait que ñu am plan A wala ñu am plan B mënul ñàkk
moom ci la def ci xelam waxtaan ci ñi mu ci war a waxtaanal na leen nag plan B mënul ñàkk parce que suñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko rek moo war a dem président Ousmane Sonko jàllul mooy sacrifier na suñu projet xañ na moom ci mbaaxam ci honnêteté moom mu jàpp ne président Bassirou mooy ki nga xam ne homme de confiance la pour moom wóolu na ko ci tous les côtés mu jiital ko te acte boobu mosuma gis ci àdduna ku ko def te yaakaaruma nit dina ko def ñi ma mos a gis ñëpp ñu nekk ay leader politique bi ñu tolloo ci jamono bi ñu toll dañ cee xam suuf mën naa la wax en 2019 avec Karim Wade daf ko jaraloon bañ a dem élection 2024 noonu la fa demee 2019 ak Khalifa Sall noonu la fa demee kon Ousmane Sonko def na loo xam ne jàpp moo ne leader politique dina ko defati ci àdduna. macha allah li nga wax foofu falay jëkkaate di nga ne affaire Karim Wade en 2019 te am na ñu naan affaire Karim Wade pourquoi PDS demul woon élection en 2019 c'est pas naturel dafa amoon benn waxtaan bu amoon ci suuf entre les leaders de PDS et les leaders de APR ndax yow jàpp nga ni loolu dil la woon wala juste Karim Wade moo bëggul woon léegi maanaam direction parti bi ci keneen. loolu lu xel nangu la ndax Ablaye Wade ci dil rek lay dox parce que 2019 Ablaye Wade mënul ñëw. waroon na bokk ci élection yi même su bokkul ci élection yi bokk mu bokk ci benn coalition su amul candidat bokk ci benn coalition deful loolu mu ñëw ne damay neutre kenn ko nekk vote la bu la neex loolu ci sot la bokk kon moom état bi la jàppale woon te mën naa la ko confirmer ci élection législative dañu def benn coalition ñëw bi ñu ñëwee assemblée moom daf ñu trahir jëw ànd ak pouvoir bi kon man du ma jiite woon Pastef tey wala ma am ci yenn ndoxal yi waa PDS ma ànd ak ñoom nii coalition nii intercoalition ak lu mu mën a doon parce que dañuy wax. macha allah foofu dinañ fa ñëw laata ñuy tëj émission bi dinañ ñëw ci question boobu noonu mais tey ñu gis pour la première fois dans l'histoire depuis 2012 APR ñàkk dans Jolof lu musul am te avec des résultats yoo xam ne nit mënu koo weddi ba le président Aly Ngouille Ndiaye boo xam ni. fiefam Linguère la fiefam Jolof la Mohamed Samba Ndiobène Ka il était les premiers à féliciter Bassirou Diomaye Faye lan moo indi résultat yooyu noonu ci Jolof. résultat yi li ko indi mooy ay jeunes yu engagé ay patriotes yu déterminés jël seen ñaq ak seen deret ak seen alal def ko ci pour rien que ñu mën ko di Jolof. xam nga lu tax département de Linguère mooy département bi gën a néew doole man dama lay wax ci. malgré les ressources bu Linguère am. jëriñu ñu daal dama lay wax ci Djiboka Aly Ngouille Ndiaye Habib Sy amul ci kenn ku la ñemee wax ne defar na Jolof peut-être defar nañu commune de Linguère nekkul moom rek mooy département de Linguère 19 communes la su nekkee da nga man defar naa Linguère kon da nga échec parce que 19 communes mënoo yor benn commune képp ku ñëw rek ci commune boobu ngay nekk commune boobu ngay defar ma jox la benn dëkk bu ñuy wax Bari 3 kilomètres de Linguère 3 kilomètres de Doxoba amul ndox amul courant amul carte de santé. ci 21e siècle lañ nekk. waaw sans ndox. sans courant sans carte de santé. sans carte de santé ci 3 kilomètres la ko waxale wu ko amul carte de santé. amul dara 3 kilomètres de Linguère laa la wax Linguère am na courant 3 kilomètres de Doxoba mooy dëkk Mame Socé am na courant. mais où sont les autorités de Linguère dans ta. autorités yi ngay dégg Linguère seen bopp lañ fa mos a nekkal dama ne la. damay cité même Aly Ngouille Ndiaye Habib Sy mi nekk ak ñun tey ba ci Samba Ndiobène Ka amu ci kenn ku la ñemee wax ne moom mën na la wax 19 communes yi nii la mel. Aly Ngouille Ndiaye 2012 la gëj suñu dëkk man sama village législatif la fa dugg te jaaxle moo ko fa andi ñëw dugg suñu kër jaale sama papa bi mu ñëwee dama ne ko dama lay daal dëkk bi ma dëkk 60 ak léegi opposition mosu gagné ñun ñoo ko gagné tous les 3 ñetti élections yi jàll yëpp. lan moo ñu ko may liggéey ak gëm suñu bopp mën naa la limal ay dëkk yu baree bari ci commune de Dóor yoo xam ne amuñu ndox amuñu courant amuñu carte de santé amuñu dara. te loolu yow ban xeex nga ci fas yéene def avec loolu. xeex bi mu ciy def mooy jàkkaarloog pouvoir bii nga xam ne ci laa bokk président Diomaye jiite ko président Ousmane Sonko nekk premier ministre bi li ma leen di njëkk a lancé appel mooy commune de Dodji di nga fa lim la mat 13 villages yoo xam ne amuñu ndox amuñu courant amuñu carte de santé ba ci dëkk bi ma dëkk man nga xam ne plus de 1000 et quelques personnes ñoo fa yeewoo suñu ndox ñu ngi koy jëlee ci benn village bi ñuy wax Xolxol Ñangeen amuñu carte de santé benn kii bu ndaw lañu amoon benn tubaab moo ñu ko def loon il y a 30 ans
man maa ko miiree maa defaraat case de santé bi sengaat ko tout ça ci sama lu ci bëree bëri lu ñuy def ci dëkk bi man maay dem yalwaani ñëw di ko def amul lenn lu ñu état mos a defal ci àdduna. te war a nekk. il y a quelques mois. mais malgré les résultats li nga wax nii bon daf ma jaaxal de tel point que malgré les résultats maanaam Jolof mun nañu wax derrière Fouta Jolof moo nekkoon deuxième fiefu APR au Sénégal. bien sûr te avec tout ça boo ñëwee tey jii nii nga ne ma Jolof amul loolu yëpp souvent naa la dégloo sax ma ne li xëy na waxu opposant la woon mais actuellement étant au pouvoir nga continuer di ko wax donc c'est benn bataille la boo xam ni j'espère que pare nga pour xeex loolu. bien sûr parce que bi xeex jotee dama dem xeex ñàkk sama doole ak samay nit ñàkk sama alal pour que Jolof changé kon man liggéeyuma pour lu neex président Ousmane Sonko liggéeyuma pour lu neex président Bassirou liggéeyuma pour lu neex El Malick Ndiaye man damay liggéey pour Jolof damay xeex pour Jolof damay xeex pour commune de Dodji ku fi mën a toog jàppale leen dimbale leen ci seen ay problème dama ci ànd ak yow suñu ko deful man maay le premier opposant buy jàkkaarloo ak président Bassirou Diomaye. macha allah gis nañu loolu c'est ça donc la vraie définition du patriotisme tey jii nii yaa ngi doon wax sànq ci wàllu PDS fi ngeen jaar ngeen ñëw ba fii gars yi nee nañu en politique amul trahison maanaam livre politique amul trahison guerre des ambitions moo fa am gis nañ ko avec le cas de Barthélémy Dias ñu gis ko avec le cas de PDS loolu tey jii nii gisoo ni malgré xat-xat wala rëkk-rëkk yu amoon entre les deux partis PDS ak Pastef fu ñu jaar ndax soutien wu PDS bi tamit amul lu mu apporté malgré mu néew ko bëri ci victoire Pastef bi. PDS apporte lu ñu dara PDS ñàkk pexe moo tax ñu wax ko ne nañu votal PDS suñu amoon seen pexe juboon Karim Wade day bokk ci élection yi pour ma wax la tappale yi nga xam ne moom la Abdoulaye Wade doon def boole ceeg président Abdou Diouf nga dégg ñu naan bind nañu lettre président Macky Sall pour que nañu rapporter élection yi Sénégal jàmm fi xaj du problème mu jàmm problème mu Karim Wade bokk ci élection yi ñooñu loolu moo doon seen xeex su Karim Wade bokkoon ci élection yi seen gis-gis Amadou Ba bokk ci élection yi peut-être deuxième tour dina am su deuxième tour amee les libéraux àndaat def benn bloc pour gagner loolu moo doon pexe Abdoulaye Wade loolu moo doon pexe président Macky Sall yàlla dogalul loolu amuñu fu ñu. kon daal su ma déggee ngay wax donc qui fait partie ñoo xam ni moom maanaam lu PDS rejoindre seen parti de la métti. déggoo ma ne la man su nekkoon man maa jiite parti bi dëgg la nag politique doo dàq kenn comme na ko président waxee kenn ku ñëw bàyyi ko mu ñëw ndax réew mi nekkul lu ñuy seddoo mais man su nekkoon maa nekk place su président Ousmane Sonko PDS dama naa leen jiital naa leen te du tee ma gagné. te malgré héritage ak sagesse bu Abdoulaye Wade am ñëpp xam nañ bu ñu waxee politique kese Abdoulaye Wade il est le maître fondateur. nangul naa ko loolu mais Abdoulaye Wade mooy ko gën a cuuni yëpp ci yenn côté yi ndax mënuma comprendre tey nga am parti bu toll ni PDS depuis 2019 wala boog depuis 2012 ñu gagné la mënoo am benn leader boo xam ne di nga ko teg mu demal la élection pour la sama doom moo fiy toog wala kenn du fi toog. kon ana ñoom Oumar Sarr ana ñoom Pape Diop ana PDS héritage la. héritage la bu Karim Wade. waaw macha allah sans Karim Wade du ñu am candidat. macha allah donc ñu dugg avec les élections législatives ñii nee nañu Macky Sall travaille de mèche avec Ousmane Sonko bu amee xëy na am fu ñu ko teg bu amul tamit amul fu ñu ko am na. élection législative ak présidentielle bi lu tax gars yi di ko wax c'est-à-dire que mënoo comprendre que ni à moins de 10 jours nga libérer le principal opposant farouche ñii nee nañu sax dafa bañ a financer la campagne de Amadou Wade kii Amadou Ba comme il le faut loolu tey loolu ci wax. loolu wax ko yomb na parce que président Macky Sall rey rek la deful président Ousmane Sonko lépp luy naqar teg na ko lépp luy jafe-jafe teg na ko moom njabootam jaar na fu nekk pour waxtaan ak moom mais président Ousmane Sonko daf ko mos a wax ne doo jël sama njaboot tëj leen ci kaso bi ba pare bëgg waxtaan ak man te loolu yaakaar naa ne firndeel na ko li tax mu génn président Ousmane Sonko ak président Diomaye boppam la doon défendre parce que président Macky Sall toog na ci benn diggante boo xam ne force mu jéem a couvrir boppam looloo ko may mu voté benn loi amnistie pour que mën a protéger boppam protéger njabootam gi nga xam ne ñoo doon def yenn ñaawteef yi mais loolu su ko defee ba pare nag. balaa ko président Ousmane Sonko dina génn sa président malgré li nga xam ne nee nga day protéger boppam est-ce que tamit protéger boobu ne c'était pas bénéfique pour Pastef.
bu mu libéré Ousmane Sonko dafa mel ni maanaam Real ak Barça di joué nga dem ba 99 minutes nga dem ba 75e minute nga dugal Vinicius ak Bellingham. parce que amatul choix ala kulli al da leen di génne ndax loi bi mu voté loi bi daf ko voté pour protéger njabootam ak boppam te loi bi ñoom ci la ñu bokk kon par la force dañ leen di libéré muntu ñàkk. Macky Sall su bàyyi woon Ousmane Sonko ci kaso bi dañuy dem élection campagne gagné génn leen prison yóbbu leen palais te su boobaa lay gën a ñaaw ndax demin bu rafet bii mu am su boobaa du am. waaw xam na bu baax li mu def. malgré tout ak lu fi jot a jaar donc comme ni nga ko waxee rey rek la deful Ousmane Sonko mën nañ la ko nangul mais malgré loolu yëpp est-ce que tey jàpp ko ni fu mu commencé woon baaxul mais fu mu mujjee rafet na c'est-à-dire ñu gis élection yi doon la meilleure élection au Sénégal de 1960 ba tey élection bu jaar yoon ministère de l'intérieur malgré ministre Macky la woon mais mu teg benn lii boo xam ne ñëpp xam nañ ni monde politique bi yëpp kontaan ci maanaam ci nuñ ko tegee loolu la jaar. élection yi macha allah jaar na bi mu am su boobaa du am. waaw xam na bu baax li mu def. malgré tout ak lu fi jot a jaar donc comme ni nga ko waxee rey rek la deful Ousmane Sonko mën nañ la ko nangul mais malgré loolu yëpp est-ce que tey jàpp ko ni fu mu commencé woon baaxul mais fu mu mujjee rafet na c'est-à-dire ñu gis élection yi doon la meilleure élection au Sénégal de 1960 ba tey élection bu jaar yoon ministère de l'intérieur malgré ministre Macky la woon mais mu teg benn lii boo xam ne ñëpp xam nañ ni monde politique bi yëpp kontaan ci maanaam ci nuñ ko tegee loolu la jaar. élection yi macha allah jaar na yoon campagne nañ ci jàmm déggoo benn problème bu am campagne nañ ci jàmm zéro accident su Macky Sall bokkoon da nga gis 1000 accident élection bu mu bokk noonu la demee yàlla dogal na élection yi nii mu demee képp la war a mën a demee parce que sàcc élection mënul ne ci guddi ñu toll nii en 2024 nee naa la Macky Sall bépp pexe bu mu defoon pour ñun ñu perte élection bu mu bokk noonu la demee yàlla dogal na élection yi nii mu demee képp la war a mën a demee parce que sàcc élection mënul ne ci guddi ñu toll nii en 2024 nee naa la Macky Sall bépp pexe bu mu defoon pour ñun ñu perte def na ko mais amatul solution lenn rek la mën a def arbitrer teg lépp ci yoon ku gagné félicité ko moom mu mën a dem ci jàmm ak salaam parce que mënoo dem ba ci say dernière journée ngay def naka sa du noonu Macky Sall du dof am na information leer na ko leer yàlla ne su jàngatee dina bëgg génn Sénégal mu toog. mais tey wax nga ni lépp jaar na yoon amul xuloo amul xeex mais et la bataille de Kaffrine dans ça bu ñu déggee Dame di ko wax. xam nga bataille yu Kaffrine Abdoulaye Seydi Sow. moom nit la boo xam ne dafa ñàkk teggi ñaareel bi nit la bu yëg boppam mais su xamoon moom mooy kan yaa des yu bëri yoo xam ne du ci dugg parce que liirul population bi nga xam ne moom la dëkkal président Ousmane Sonko pour man du waxee na maa ngi dem ci benn dëkk leader bu fa nekk da nga war a tëj sa nekk te di nelaw pour nga suturaal sa bopp mais waroon na mën a xam ne moom amul benn xeex bu muy song ba am ci nag président wax na ko xale du la tooñee da ngay duma bàyyam yaakaar naa ne dafa duma bàyyam door koy fekk Kaffrine duma ko moom. macha allah donc quoi qu'on puisse dire quand même élection yi donc c'était les meilleures élections yoo xam ne apaisé dal jàmm donc ñu féliciter acteurs politiques yëpp que ça soit président de la République Macky Sall tey lan la ñuy wax ci Macky malgré bon xat-xat yi bëri na mais est-ce que mën nañoo nier que ni Macky Sall il n'a pas travaillé. Macky Sall kenn du wax liggéeyul ndax réew ku ñu ko jox da nga liggéey ala kulli haal mais dafa échec ci côté yu bëri côté justice daf ci nelaw Macky Sall man amul lu may contre ci Macky Sall mais Macky Sall warul woon nekk koo xam ne tey day génn Sénégal ci nii Macky Sall génn na Sénégal ci génn bu yomb ñaati doomu jàmbur ñoo dee depuis 2019 ak léegi. mais loolu yaa même ak lu mu mënti woon xew il pouvait partir comme il le veut parce que après nag topp mën nañ koo topp mais après lay doon parce que dafa am ce que l'on appelle benn immunité présidentielle bu koy protéger. d'accord mais lu ci mën am daal Macky Sall warul nekk kuy libre parce que président Ousmane Sonko nag xam ne ndaw yi nga xam ne dañoo faatu dañoo am papa am yaay am rakk ami mag amoon seen ay projet bëgg a dund ay at yu bari ñi dee ndax moom ñii ñàkk seen bët ñii ñàkk seen liggéey na bàyyi xel ci ñooñu mu bañ a gis que ne rek tey jël nañu réew mi lu bari dañ koy bàyyi mu jàll. te dinaa la xamal benn affaire suñu toppul président Macky Sall topp ñu lekk suñu alal ñi nga xam ne ñoo rey askan wi topp ñu leen ñoom nañu jàpp ne trahir nañ la population sénégalaise. waaw macha allah loolu bu ñu déggee bon
ci démb ci discours du président Diomaye Faye un discours sage quoi qu'on puisse dire mais wax na ci képp koo xam ni lekkoon nga alalu réew mi dañ la topp avec une bataille boo xam ne dafa farouche maanaam duñ la may dara dem sax ba ne képp ku signalé sàcc dañ lay neexal loolu yow noo ko jàppee. ku signalé sàcc mën nañ ko neexal mais d'accord ma ci sàcc bi nga xam ne dafa sàcc nga nangu alal ji compaat ci alal ji di ko may loolu naa fekk la sàcc la na nga sàcc 50 000 yi nangu nañu ko dañ koy delloo ci poosu askan wi parce que président Diomaye moomul 50 000 yi ba ci comp di ci maye du ci maye 5 000 francs bi su penc dañ ko koy laaj. non moom waxul suma jumul. waxul wax maanaam ku sàcc dañ la ko ci may de dafa ne. waaw man ak yow par exemple bu ñuy liggéey yow ma gis que ni yow li ngay luubal dafa bëri man su ma ñëwee signalé la état bi dina la protéger ba pare neexal la waxul la ku sàcc ki. maanaam wax na ne par exemple tey nit ki su ñëwee dénoncé boppam ñu xool li mu am malgré danañu ko jël mais dana am lu ñu la ci jox pour que nga mën a am lool ci loo jàpp ci lu ñu la jox loolu nag moo nekkul yoon. loolu daal ànduma ci président Diomaye lépp lu ko Macky Sall teg wala nguur Macky Sall teg ko na leen ko jéggal ndax jullit day jéggale président Ousmane Sonko lu ñu ko teg na jéggale ndax jullit day jéggale mais nag alalu Sénégal ak Sénégalais yi ñoom moomuñu ko ba koy maye nañ ci bàyyi xel ndax man sama àq képp ku ko jébbal Macky Sall bis bëccëg naa ko daal. waaw macha allah tey jii nii lan la ñu xaar avec le nouveau gouvernement yan kat nga xalaat ñii nee nañu forcément PDS dinañ am benn wala ñaar te sànq àndoo woon sax ci ñu bokk ci PDS pour ñu ñëw sax bokk ci parti bi loolu tey boo gisee tey xëy gis benn parti membre PDS bokk ci gouvernement bi noo koy lire. mën na ne comme mën na bañ a ne ndax président Ousmane Sonko leer na ma ne du jël benn ministre boo xam ne loxoom setul loolu moom leer na ma xam naa ni it du seet lu neex Ablaye Wade du seet lu neex Karim Wade lépp lu muy def ci dëgg la koy teg ak ragal yàlla. président Ousmane Sonko dina jiitu gouvernement boo xam ne Sénégal yëpp danañ apprécier ndax ku ragal yàlla la ku bëgg Sénégal la ku xeex ngir Sénégal la te doxul ci daray caaxaan man gëm naa ne d'ici 2 mois 3 mois da nga gis que ne dund bi wàññeeku na da nga gis lu bëree lu war lu soppeeku ci réew. mais est-ce que du wàññi dund bi dina nekk loo xam ni dina yomb parce que bu ñu xoolee du ci Sénégal kese benn crise la boo xam ne c'est une crise mondiale maanaam Sénégal kese bu wàññee. maanaam fu muy jugee est-ce que dina doon loo xam ne nii dina yomb nii ci benn 3 mois. xam nga wàññi dund bi dépendre ci yenn yi par exemple tey Sénégal suñu ministères yeeg DG yi li ñuy sàcc ci ay milliards doo ko subventionné ci dund bi mu wàññeeku ñaati entreprise français ñoo fi nekk yoo xam ne duñu fay impôt France la ñu koy fay. mais suñ ñu ko fayee kese am na ay entreprise yu sénégalais. waaw jeex na léegi ñooñu duñu fay suñu impôt nga subventionné ko dund bi dina yomb. Sénégal pour dund bi yomb mettiwul xam nga lan mooy suñu problème dañu amul ay leaders yoo xam ne sàmmal nañu suñu alal dañuy jël suñu alal di ko séddoo. kon daal su ma déggee daal Sénégal moo xiifal boppam. Sénégal moo xiifal boppam bien sûr noonu la demee ndax man gëm naa ne li ma la wax nii sàcc gi duñu ko téyee ñi war a fay impôt fay milliards yooyu yëpp ñu delloo ko ci Sénégal yi dund bi dina yomb te dina dund ko tranquille. macha allah ñoo ngi ci suñu njeexitalu émission ana fan la ñu war a xaar. le nouveau gouvernement. ñu ngi leen di xaar ci liggéeyu ndaw yi nañu bàyyi xel ndaw yi ndax ndaw yi ñoo leen fal ndaw yi ñoo sacrifié def lépp ba ñu am gouvernement bu bees tey nañu def lépp lu ñu mën ba bu ñu war Sénégal yi ndax nag coow li mooy ñu réussir bi ñu bëgg mooy. ci wàllu dund ci wàllu lépp lu mu doon bu mu tëddee mukk na tëddee njaaxaanaay parce que nag moo jaboote ñëpp moo yilif ñëpp nga xam ne ñëpp njabootam lañ. mu jàppale leen fexe ba nit ñi am liggéey démb dégg naa ko mu wax ci secteur informel na ci gaaw ndax sonn nañu te métti na métti goo xam ne nit mënu toog di la ko wax ci fay location bu cher ci dund bu cher ci courant bu cher ci ndox bu cher su loolu weesoo ñu wax ci entreprise étranger yi nga xam ñoo fi nekk surtout nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu minière li ñuy def ñaaw na trop nañ ci gëstu nañu gëstu surtout ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu grande bi di ci liggéey ñu ngi liggéey ak ay étranger yoo xam ne ñu ngi leen di toroxal ñu ngi wàññi seen ay prix ci lu tegul fenn ñu ngi jël seen ressource naturelle ci prix boo xam ne kenn mënu laa wax lan la te man loolu ku ma ci woo ma wax ci ndax xam naa ci dara
nañ ñu dimbale bi sabili laa ci secteur boobu noonu xaw ma kan mooy nekk ministre des mines mais bu yéegee li mu war a njëkk a def mooy ñi nga xam ne ñi ngi liggéey ci granit argile noire ak kaolin nañ ñu dimbale vérifier loolu ba xam ci yan situation lañ koy amee ci yan situation lañ leen koy jaayee est-ce que tegu na ci yoon wala tegu ci yoon parce que millier la boo xam ne li ciy génn ci ay milliards kenn xamul nu mu toll mais intérêt bi kenn moo koy dund mooy entreprise bi nga xam ne étranger. macha allah j'espère que autorités yi dinañ dégg lii noonu mais dinañu dégg message boobu noonu nga leen lancé. ñu jeexalee ko dans ta commune. dans la commune de Dodji est-ce que tey pare nga woo les Aly Ngouille Ndiaye en tant que yow yaa nekk ci pouvoir bu neex leen mu naqari leen les Aly Ngouille Ndiaye les Habib Sy les Samba Ndiobène Ka ñu ngeen ñëw booloo mais dans la même malgré fi ngeen jaar bon discordance politique yi mais dans la même ngeen liggéey Jolof ñu liggéey politique Jolof économie Jolof santé Jolof éducation ak yooyu. waaw xam nga man jàpp naa ne ñun amuñu problème boobu ndax tey ku mel ni Aly Ngouille Ndiaye man Aly Ngouille Ndiaye sama frère la damay dégganteeg moom ba ci bërki démb ci guddi donc amuñu xiiroo ak ngaayoo te nag loo ko mën a waxale tamit nit bu honnête la nit bu gëm boppam la te am naa yaakaar ni su nekkee que ne président Diomaye soxla na ko dina ko woote soo ko wooyee dinañu liggéey su nekkee loo xam set na li may wax daal mooy El Malick Ndiaye mi nga xam ne mooy le coordonnateur départemental parce que tey ñun kooku mooy suñu kilifa ci biir département de Linguère ndax xam ne Jolof bu sonn la ñu am département bu dellu ginnaaw département boo xam ne dañoo jàpp ne ci mandat bi war nañ ci mën a gis seen bopp kon El Hadj Malick li mu war a njëkk def ci boppam mooy na ko wóor na 19 communes ñoo bootu ci ginnaaw na ko wóor na 19 communes ñoo taxaw ngir laan ku leen jàppale ci seen ay doom ñi liggéey ci seen problème mu ndox seen problème mu courant seen problème mu case de santé ak seen problème mu mbay mi. li ñu gën a sonal heure boo déggee ne jox nañ ñu gerte politiciens yi dañu koy séddoo mën naa la wax ne ñi ci des ñu am wala boog dañu am ay 50 kilos la leen partage gerte wala mi ngi noonu kon na def lépp lu mu mën pour Jolof na def lépp lu mu mën pour Jolof man nag pour dire vrai ni mu débuté mu apprécié ma ko xaw ma nag après na lay demee ndax man dama bëgg quelqu'un boo xam ne da ngay gestu sa njaboot quelqu'un boo xam ne da ngay gestu ñi nga àndal quelqu'un boo xam ne da ngay bàyyi xel ñi nga nekkal parce que dem ci plateau yi wax baax na tekk ci télé yi baax na mais nag xamal fan nga jógee Jolof gi ngay ndamoo ci yan difficulté la nekk Jolof gi ñuy ndamoo da nga war a dem tey plateau boo dem teg ci taabal ji ne lii mooy problème bu Jolof lii laa bëgg mu rek parce que Jolof du daal Jolof du Linguère waaw loolu daal bëgg naa mu bàyyi ci xel bu baax a baax incha allah. macha allah buñ la déggee da nga Jolof dafa sax si yow te man mii di wax ak yow su ma la nee sama papa Jolof la dëkk. dama caa bokk sama papa Jolof la dëkk dëkk ko. ndax sama papa il est de ci ngooñ kon donc. Jolof donc war naa mën a sukkaliku Jolof war naa mën a avancer wu donc ci tous les plans. de ce fait tey bëgg naa xam ndax yow ci wàllum politique bi kese ngay yëngu wala yaa ngi ak yeneen domaines yoo xam ne yaa ngi ci yëngu di ko allier ak politique. waaw man politique du liggéey politique du métier dama koy wax toujours ñi nga xam ne. mais am na ñu ko def métier léegi. waaw non du métier ku ko ci def métier rek yaa ngi ci erreur ndax tey des fois tey préparation élection yi dañ may woo tellement bu mujj gi dama naan le chargé des sélections départementales dama naan koy nit ñi dañoo am yeneen liggéey yu dul politique il faut que ngeen ñuy bàyyi tuuti ñuy tranquille parce que man damay liggéey ci wàllu minière damay def exploitation carrière damay def commerce damay def BTP damay yor ay samay liggéey bopp yoo xam ne ci laa nekk di liggéey politique wutuma ci poste politique wutuma ci xaalis au contraire ay xaalis yu bare laa ci ñàkk. kon dañ ciy jaamu yàlla. politique dama ciy jaamu yàlla mais dama bëgg sama commune changer dama bëgg sama commune développé wu dama bëgg samay ndaw commune liggéey dama bëgg sama département mel ni yeneen département yi loolu moo tax mooy politique. ba pare ci mi nag dafa jaaduwut nga nekk jeune ñu def benn appel boo xam ne président Ousmane Sonko moo ko jiite nga nekk jeune nekk ci biir réew mi nga croiser les bras yaakaar naa ni soo ne du ma fekkee woon jamono yonent bi dinaa xëy man du ma la gëm ndax dama jàpp ne te appel bi tey képp koo xam ne wuy si woo ko rek man mënu ma la nangul koo xam ne sénégalais la boo xam ne gëm nga sa réew wala yow bëgg nga sa réew avancé man gëm ma loolu kon damay sant yàlla bi ma boolee ci xeex boobu noonu ba nga xam ne tey am nañu daal man jàpp naa ne jaamu yàlla ci ñun
wutuñu ci leneen te yàlla mën na ma ko seede ni wutuma dara ci politique. waaw macha allah monsieur Ndiaye neex na wax yi tamit tëggiine na wax yi tamit am na solo maanaam wax lu tuuti jëf lu bëri comme ni ñuy wax mais tey ñu woo la ci émission week-end de l'actualité ñu waxtaanee ci waxtaanu politique tey noo gisee émission bi noo gisee plateau bi ak ban appel ngay lancé Sénégalais yi ci SM5 TV ci week-end de l'actualité. plateau bi yànni na yow mi koy présenté macha allah yal na yàlla dafa la cat. di laal di woo Sénégalais yëpp surtout les jeunes patriotes na ñëpp ñëw ci SM5 TV yaakaar naa dañ fi fekk Ibrahim mu dalal leen dañu am ay émissions yu neex. ak sama caméraman ak sa caméraman bi Mamadou Ali macha allah yàlla maa ngi woo ñëpp daal ñu teew ñëw ci émission yi jàllale seen ay message ndax yaakaar naa ne incha allahu fii quelques mois di ngeen yegg fu ngeen musul yegg ci kàttanu yàlla. man gëm naa loolu ndax gëm naa ne lépp lu bokk ci président Ousmane Sonko ku ko laal ci kanam rek ngay jëm ndax Sénégal yi ñoo leen bëggal seen bopp te yéen ay nit yu baax ngeen ñu bëgg patriote yi ay nit yi ngeen yoo xam ne da ngeen leen a jàppale ci côté bu nekk di génn di def seen ay plateau yéen a ngi jàllale message yu am solo yoo xam ne ñun ngeen ko defal kon ala kulli aal maa ngi woo patriote yëpp ñu ñëw ci SM5 TV danañ fi fekk Ibrahima incha allah. jàpp ci partage yi abonné yi. waaw di wax di remercier équipe bi nga xam ne ñoom laa àndaloon ci campagne bi duma lim mais pël olof naar képp koo xam ne yaa ngi commune de Dodji bokkoon ci liggéey bi maa ngi lay sant di la gërëm képp koo xam ne tey jëloon nga sa carte voté ñu maa ngi lay sant di la gërëm ñu toogoon ci seen kër yi yor seen course di ñaan maa ngi leen di sant di leen gërëm mais nag di beral cant sama frère Camara Ndiaye ak soxnaam nga xam ne toujours Jolof dañ may taxaw comme ni ma sama papa sama yaay daan taxawoo kon maa ngi leen di sant di leen gërëm di nuyu chef de village bi Maodo Ndiaye di ñaanal imam di ñaan yàlla na yàlla def jàmm ci biir Jolof def ko ci commune de Dodji soxla yi nga xam ne moom la ñu am yàlla na ko yàlla saafara ci barke yonent bi. macha allah monsieur Ndiaye c'était monsieur Amane Ndiaye un mini élément bu BTP la nekk commerçant voici lii la Sénégal soxla ay nit ñoo xam ne ay ndaw yoo xam ne dañoo multidimensionnel ci fu ne donc monsieur Amane Ndiaye c'était dans votre émission le week-end de l'actualité ñu invité la cant ak ngërëm ci képp kuy safoo di seetaan suñu télé SM5 TV sous la présentation de IBD la voix du peuple l'enfant chéri du Fouta tey nag dem ci yokk l'enfant chéri de Jolof ndax sama papa Jolof nga pur sang. donc de ce fait ñoo ngi leen di naan à la prochaine incha allah ci yeneen anam ci yeneen numéro mais avant loolu dañuy nuyu képp ku ñu safoo di seetaan en commençant par DG borom kër gi sama kolaba moom tamit l'enfant de Jolof la ñu ngi nuyu tamit Bingel Jolof Mamadou Ali ak képp koo xam ne daal yaa ngi ci équipe bi di nuyu tamit suñu yaay yi donc yi nga xam ne ñoo ngi nekk seen yaay yi ñoo ngi leen di naan bravo chapeau à vous ñu toppatoo yaay yi képp koo xam ne tamit ñàkk nga ci say waajur yàlla na yàlla yërëm xare leen àjjana ñu fekkee ne beneen émission beneen numéro ñu dalal daanaan c'est SM5 TV c'est week-end de l'actualité fii lay xewee te du feneen incha allah. Vous êtes acteur culturel, vous optez pour la culture, vous optez pour le divertissement. Bienvenue dans les fréquences de SM5 TV, la télé autrement, la télé 100% culturelle, la culture au diapason des 5 horizons du monde.